di leen ziar ki ñu toogal nag kenn du leen ko présenté muy Mame Bousso borom réew mi dama ko sonal ak feccam bi su ko defee rek ma daal di koy bàyyi mu daal di nuyoo Mame Bousso maa ngi lay nuyu bu baax. Badiane maa ngi lay ziar di ziar sa caméraman yi ñaawal yi di leen nuyu bu baax di leen wax la sëru Ramadan. acca moo ngi noonu Mame Bousso macha allah gis nañu temps yi 1 million abonné yi mat na waaye yaa ngi yëngal réseau yi Mame Bousso lan mooy secret bi. aw ma secret damay fo rek ma li may def yëpp xaw ma mooy loolu daal xam damaa nekk xaalis baa ngi dugg nag Mame Bousso. ah amiin yaa rabbi amiin. dégg naa publicité ay 2 millions lañu la fay 3 millions. ay waay amiin amiin yaa rabbi amiin. gaaw a jox ma sama wàll nga bàyyi li ngay def. loolu dara dinaa taxaw fii léegi ñu jox ma jox la loolu dara. xale yi lay taf naan Mame Bousso léegi mu marié ak Djibril lan nga ciy wax. ah nañ ma ñaanal rek buñ ma bàyyee taf rek léegi ma am jëkkër wala lu fekkee ñu may taf nag dañ may rek. kon sëy bi amagul. daal maa ngi toog balaa maa sëy daal moom waaw. yàlla ana Djibril. Djibril mu ngi fi. ngi si jàmm. ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. kon relation bi du ay caaxaan parce que ñenn ñi nee nañ buzz ngeen bëgg moo tax ngeen def relation bi. lan mooy buzz. pour bëgg gars yi di leen suivre ngeen siiw moo tax mais amul ñi ne am na yow mi nga xamante ni yaay ndayu mbind ki mais wax ma lu leer. woykat bi am na lu waxoon siiw du jaam bi borom alaaji Tom Seck bu baax. waaw nee na siiw du jaam bi borom képp ku bëgg a siiw tamit yaa ngi ci erreur. mais tontu woo ma. ci laa nekk ni di waxee yow waaw xam nga siiw du jaam bi borom waaw ñu soxlawuñ bës mooy loolu yaa ma gën a xam waaw. relation bi dëgg la wala du dëgg. ñii seen kaay ndogu yi tubaarkàlla macha allah kontaan nañ ci bëgg nañ ci ndax xam nga le fait que nga jël ay nit. laaj ma la ci loolu Mame Bousso. waaw lekk ñu nga kii leen nga kii leen nga jox leen ñu lekk ba suur naan ba màndi tubaarkàlla loolu lu rafet la ñëpp lañ ko rafetlu yàlla moo ko njëkk a rafetlu. Mame Bousso waxal ci àll kala ji. lii lu am solo la incha allah. Mame Bousso tontu ma ci àll kala ji. ala mooy àll kala. ana Djibril. Djibril mu ngi fii. relation bi dëgg la wala du dëgg. waaye yow fii loo jàpp sa xel kii jàpp ko loolu baax. waaw da ngay man sa xarit laa de. moo tax ma wax la lii. mais li nga wax leerul le. dégg nga jàngkat bi li muy yóbbu. kon relation bi amul ko. Cheikh Mbaye ndeysaan. Mame Bousso kon relation bi amul. Badiane li nga jàpp sa xel loolu la li ma jàpp loolu la. man li ma jàpp mooy relation bi am na léegi ñu mariage. ah amiin yaa rabbi yàlla baax na. kay dëgg la ma. ñaanal leen ma rek yàlla baax na. ah. nee na naxoon nañ ko fi ak Koda. man ma génn Koda. waaw Koda nit ku baax la te góor la ndeysaan ku ko defar mu kii mu waaw mu nga Koda la nit ku baax la daal. waaw góor ñëpp baax. d'accord daaw ñu gisoon ci kaay ndogu bi muy suñu première édition Fatou Ndiaye nekkoon fi mais ren gisuñu ko. day sëy ñu gis. day sëy. soo dee sëy kon doo dem den. di nga dem waaye nag dem gi da day gérer këram xam nga waaw mu nga daal jekk. parce que koo tere. parce que kooku lu neex xale bi neex na ko muy tuuti ki muy sëy lépp la bëgg. kon la moo tax Fatou toog. waaw day sëy waa ko mu nga kër ga ndeysaan gan du fa jóg loolu ay taalibe lañ. waaw d'accord Mame Bousso ñi ngi wax coow li bari réseau yi ku nekk di taf Mame Bousso ñu ne kër Fatou bi mu sëyee ba léegi li ngeen fay dem dafa bari da ngeen a war a toog ñenn ñi ngi koy wax ndax li ngeen fay jaabante kuy sëy da ngeen koy may mu sëy xam nga sénégalais tamit kenn moomu leen su dara xewee des fois wala dara am la ñuy rubana. dëgg la dinaa toog xale la day sëy faaw nga nekk ci di waaw ñab-ñabal du dëgg. li ngeen fay jaabante. waaw lu xam nga waaw mooy loolu àdduna dafa toj. ci ñenn ñi li ñu wax. àdduna dafa toj. waaw te xale la day sëy faaw nga protéger ko ci yenn yi. waaw wóoru. d'accord waaw da nga koy garder daal. da nga koy protéger daal waaw. lan mooy problème bi yéen ak Adamo parce que gars ñi ne Adamo du leen may dara yéen tamit lan mooy problème bi. Adamo. kan mooy Adamo. Adamo mel na. Adamo. xaw ma Adamo de. fii la nekk Sénégal. Sénégal la nekk. mais yaa gën a xam fi Adamo nekk. waaw kan mooy Adamo. moom laa lay laaj. Adamo ne Mame Bousso ne Fatou Ndiaye. ay wax yu ñaaw ñu ñëw di ko def seen ay kaw saa kaw waaw ay xeebel yoo xam ne vraiment ñu koo wax si tubaarkàlla nag fii ku xeeb nit sa bopp nga xeeb fii kenn xeeb fi kenn ndax ñëpp ñoo bokk ànd jóge ca yàlla du dëgg yàllaa la bind yàllaa ma bind yàllaa leen bind
fii képp jël nit xeeb ko xeeboo ko sa bopp nga xeeb ndax ki ngay xeeb da nga naan ko kaw ko moom mi ngi ci kaw yow yaa ngi ci suuf te boo sañoon chaque jour nga naan ko may ma xooku mango ndax mi ngi ci kaw moo mën a yëg ci kaw dagg mango mais kaw boobu bokkul kaw bi ñu leen di wax maanaam fi ngeen jugee ay Sa Touba ngeen. waaw on est fiers d'être Sa Touba. ba ci Mame Bousso ay waxam ah. Sëñ Touba rek lañ bëgg kooku rek doy na waaw protecteur moom rek lañ bëgg ndeysaan. mais bàjjen ñoom nag ni ñu ko wooyee neexul Ada Sy Ndax ni ñu diinee nit doomu aadama ngeen ko wooyee. Ada Sy Ndax tegoo leen ko ci yoon lu tax ngeen koy wooyee Ada Sy Ndax. waroo leen ko wooyee Ada Sy Ndax de tooñ ngeen ko. li ngeen wax nii xaw ma aada moo yow yaa ko wooyee xaw ma Anta Sy Ndax xaw ma Ndey Sy Ndax duma leen ma rek nag wax fa dëgg yàlla xaw ma Sy Ndax Fatou Ndiaye li ñu koy wax ngeen bokk ndey ak baay parce que traite dafa fort ah Fatou war woon sëy ak Bass Fatou moom mooy financé Bass moom mooy fay lu yaas di fayal sa yaay yow mi nga xam ne yéen a bokk ndey ak baay nga dëkk ak ñoom lan nga ciy wax. sànq wax naa la ko ci biir wax nee naa la Bass ñun ñoo koy mbaraan yéen a ko mën a ñun ñoo koy mbaraan au lieu que moom mu lekk ci ñun lekk gi ñu wax mooy lekk ci ñun ñooy lekk ci moom. kon da ngay lekk parce que lekkul ci yéen. Bass kon loolu leer Bass ñun ñooy lekk ci moom. mais ñi def live di wax loolu nag kon. waaw fii xam nga àdduna moo jamono ji moo dëkkee noonu nit ñi li ñuy wax ak li am doonul benn waaye nag bàyyi xel yàlla suñu borom ah kullu xaq wala kaana mu ran waxuma ko nag yaa ngi dégg laa yedd ko lu jënnata ànd maama rambaaj du dugg àjjana mukk te je pense que nit ñi li ñuy def nii xeeti jaxase la ay yàqante loolu dara àdduna moo mel noonu du dëgg wa àdduna moo mel noonu. mais nag bàjjen TikTok day fay. waaw ñoom moom ñi ngi jëlee TikTok bi carrément samay xarit lañ nag moo tax xam nga. TikTok. seen jeu yi ñu jël. ah. guddi gi de sax guddi moom Mame Bousso day live moom. moom maa ngi live ambiance wéet nekk ci leneen du dëgg parfois nga laal match foo gazante yooyu day neex. mais sa yaay nan lay dundee nga am doom xolu doom ak yaay dafa jege trop li may dégg ah sa yaay nan la koy dundee des fois ñu jàpp ay doomam ah ngeen nekk ci TikTok bi nekk ci live bi léegi sax waxatoo leen parce que bu njëkk doon nañ gis Mame Bousso ku laal Fatou day wax mais Mame Bousso dafa jékki-jékki jël pata ak mu sa yaay nan la koy dundee. je pense que pata ak organisé mooy indi lépp ni ñu koy waxee sax le silence peut résoudre tous les problèmes waaw noonu lañ koy waxee day. sa yaay ñu koy dundee. nuñ koy dundee naa lekk ba suur naan ba mànd nekk dem wuti leneen ci. mais affaire yi du leen métti. non franchement am duñu métti ma wax dëgg yàlla am fekkee dëgg rek a ne moom. bi baax ñu jullee ba pare rek la woon fa woon ñu kuréel ñu bàyyi la nga tàggatoo ak seen projet nga nekk. ana nga ah seen projet ñu nga nekk. jullee ba pare ah projet yi ñu kuréel ayo allah ñu kuréelee 30 minutes ala ya taw amiin yàlla am xaalis incha allah di ko am. waa ruus ñu leen di ziar bu baax ay nit ñu baax ngeen yàlla waa zone yaa leen yàlla sutura defal leen jàmm ngeen am xaalis bari waaw waaw bu ngeen demee bay baax a xalaat di wax dara rek yàlla fem leen ci dara jël Seydina Mohamed ñu baax ngeen ndeysaan dafa réew. acca moo ngi noonu merci beaucoup.